dal leen ak jàmm ñu xëy taxan yu yéenekaay xëyandoo tàmbale kook l'exclusif yéenekaay moom naka dikkaat na ci détournement de collecte de fonds yi nga xamante ni ci gisoon nañ ko foofee naka ci coalition Yewwi ak wàllu naka ci jamono jooje nag waaye itam li nga xamante ni ci moo di abus de confiance le quartier de Yewwi naka ñoom naka ab plainte boobu moytu nag moo ngi leen di yott ki ci mel ni nag Khalifa Sall Ousmane Sonko Malick Gakou ndax ci jamono ji naka 8e cabinet d'instruction naka jël dinaa jël dossier boobee ndax jàpp na ne 500 millions yoo xamante ni ci dañ koo traqué Sonko Khalifa ak seeni ñooñ naka jàpp leen daanu indi ak justification jëm ci partie civile bi ci loolee nga xamante ni si dañ leen koy tuumal waaye itam nébuleuse di yorin woo xamante ni daanaka dafa lëndëm lool lu ñu mel naka moo tax naka yéenekaay bi ne boo muyul naka ab plainte moo ngi leen di yoot naka leneen loo xamante ni war nañ cee mën a yoot moo di kàddu yi Ahmed Aïdara ne daal dafa am dañ koo sosal ne dak am na ñeent ñoo xamante ni si ci parti socialiste lañu bokk te ñu faree ci benn bokk yaakaar bu élection yi jotee daanu ko jàppale loolu naka daal dinañ koy weddi ba mu set wecc ci jamono ji nga xamante ni ñoom waa parti socialiste ñu ngi doon waajal am plainte jëmale ko ci Ahmed Aïdara ci kàddu yi nga xamante ni jàpp nañ ne moo ko dal dee yëkkati waaye naka moom weddi na ko ba mu set wecc ñeneen weddeegul kay mooy l'évidence yéene kay naka retour forcé bi nga xamante ni boobu mooy tudd dinañ ko def Pape Makhtar Cissé Aly Ngouille Ndiaye Oumar Youm Amadou Ba loolu tax nag yéene kay bi tubbee ko le retour forcé ndax ñoom ñëpp nag am na ñoo xamante ni si Macky Sall daf leen a soxla ndax itam li ñu gis naka si gouvernement bees bi boobu mooy tudd naka daanu ñëwaat naka ndax fi mu ni naka jéngéem ak jaaxle moo tax dëgg naka Macky Sall yaakaar ne naka boobu mooy tudd ñooñu war nañoo mën a ñëwaat formation professionnelle ba tey ci biir yéene kay bi Dame Diop naka lancé na ab audit boo xamante ni mu ngi war a toll ci 447 établissements privés ñu saytu naka anam bi nga xamante ni noonu la ñuy formé gune ndax takk na si jamono ji naka formation bi dafa bëri loolu ci tàggatémbe quotidien yéene kaay wax ci débat bi nga xamante ni moo ñaar wàllum gaz ci réewum Sénégal Macky naka dégagé na lépp li nga xamante ni ay xëy miinam la ci mbir mi ndax jàppale naka nee na moom Macky Sall dañoo war a arrêté ay débat malsain yoo xamante ni ñoo ngi koy wax rek ci li ñu jël yoruñu suñu ressources yi ndax ci jamono ji amul bon lenn loo xamante ni si amul benn mètre cube boo xamante ni si dal dinañ koy rootagum ci gaz ak ci pétrole fii ci réewum Sénégal kon naka mun a guñ cee wax joo xamante ni si daanaka dafay xelmal wala sax di wax loo xamante ni si dara leeru la ci di kàddu yi nga xamante ni président de la République moo ko dal dee yëkkatiwaat ci kàddu yooyu naka moom Macky Sall ci Sud Quotidien débat jëm ci transition énergétique naka cours magistral Macky Sall nag ab dëgg la def nag ñi nga xamante ni moo di scientifique waaye itam universitaires yi ndax nee na leen daal fi ñu doon la ngeen ci wax jëmal naka débat malsain naka amagul benn njariñ ndax Sénégal nag si jamono ji amagul benn litre gaz boo xamante ni tiiree gum na ko yéene kaay bi ne naka fi mu ne nii wax nag dafa war a jeex naka ñu jeex ci enquête yéene kaay fekk fa naka ki nga xamante ni si moo di l'énigme bu Mimi Touré naka si jamono ji daanaka booy xool Mimi Touré moomee moo ngi fiile naka jëm ci ab majorité waaye naka moom sa bureau ba mu voté sax dañ ko dal dee gagné mu mel ni naka Mimi Touré moomee nag boo moytul ay sanction mun naa lalu ci ndoddam gannaaw bi nga xamante ni ci lajj na foofee nga xamante ni moo di ci bureau ndax yéene kaay bi nee na Mimi Touré moomee di xëccu ne ab majorité la te moom sax amul benn base boo xamante ni am na ko la xew ca Kédougou gannaaw foofu soxna soosé nga xamante ni moo fa faatu ak liiram jàpp leen naka ñi nga xamante ni si moo di ay médecin ak gynécologue naka ci jamono ji naka ñoom nee nañu dañuy jàppal seenu tànk seenu morom ndax ci jamono ji naka ñoom banque nañ seenu loxo fas ci ne grève ngir rek ñu bàyyi ñooñu nga xamante ni moom la ñu téye ci mbir mi nga xamante ni moo xewoon foofee ca Kédougou cay Sénégal bés bi la jour loolu la xëy nag mort en couche bi nga xamante ni Mami Ndoura def na ko moom ak liiram boobee césarienne boo xamante ni bëri na loolu ay coow médecin chef bi fa nekkoon naka moom si jamono ji moo ngay préciser waaye itam di dànkaaf SATSUS moom si jamono ji moom nag dal dinaa décréter ab arrêt boo xamante ni moo ñeel bépp liggéey naka ndax jàpp nañ ne fi ñu doon ni jàppale seenu gaayooyu naka mooy li jaadu ndax leen lañuy toppee amul leen loo xamante ni ci ñoom la tukkee le vrai journal dikkaat ci leneen te moo di pension dérisoire yi nga xamante ni si moo dal rek ñi nga xamante ni ay à la retraite santé fragile enfant sans emploi d'appelé naka ñoom si jamono ji ñi nga xamante ni si seeni papa dañoo fa retraité nag ñoo ngi dund lu métti loo xamante ni kenn mu ne su ko wax le vrai journal ci la xëy Padia ancien gardien la woon naka nee na si jamono ji nag la muy dund moo raw jéggum siraat Diallo ancien chauffeur nag nee na bés mos naa am naka mu dal dee laaj xaalis ki nga xamante ni ab xaritu doomam bu jigéen la naka waaye si jamono ji da koo xàmmewul woon mu nekk loo xamante ni nee na naka tiis na ko lool góor gi Njaay naka ancien technicien jëm ci entreprise publique nag nee na pension bi naka dafa doy waar amul benn njariñ moo tax si jamono ji ñuy dund lu métti métti Sénégal a ngoog ñoo ko déggandoo jàngeen jëf bu ëllëg